kon cheikh bi nga defal ñu ñaan Cheikh Ismaïla nga defal ñu ñaan ñu ubbee ko jotaay bi bismillah. waaw mu la ñu def Fatiha ñetti salaatu naariya daf ko àddiyee ku tedd ki. عليك يا سيدنا يا ولي الله يا نور مصابيح حضرة الله السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi nuyu ñëpp di ziare ñëpp tey ndokkeel ñëpp ci weeru màgg wu tedd wi di ndokkeel ñëpp ci jëmm ju tedd gi nga xam ni moom lañu dajeel te ànd ak moom yàlla defal ñu tawféex ba ñu nangul ko te ànd ak moom ci liggéey yàlla bi ñu ci ndokkeel ñëpp di ndokkeel kilifa yi fi teew yëpp ñu tuddee Cheikh Ismaïla Niang ak sëñ Mouhamad Faye mi nga xam ne dafay teewee ci ay daraja yu wutale mooy chef de village bi waaye tamit moo jiite comité bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji ba noppi nekk tamit taalibeeb sëriñ bi di àndi ñu ci liggéey bi ak mboolem jëwriñ ñi fi teew yëpp sëñ Maam Thierno Seck sëñ Habib sëñ Mbacke Diagne muy jëwriñ nu njaareem ñëpp teew na fi ak mboolem kilifa yi fi teew yëpp ñu ngi leen di nuyu leen siyaare ñu ñëwaat tey suñu ñaareelu fan ci jaamiatul awliya ramadan 1445 suñu ñaareelu fan tey ñu jagleel ko mbindum sëriñ bi ni ko sëñ Lamine ba waxee woon keroog rek ñun yàlla ñoo baaxee ab sëriñ boo xam ni aalim la aarif la abid la yàlla dañoo baaxee ñu am sëriñ boo xam ni dafa am xam-xamu zahir ak xam-xamu baatin waaw ndax wàllu yi moom yàlla mën na koo may maqaama lool ci boromam waaye mën naa ba ñu ubbeeku ci xam-xamu zahir waaw su boobaa mën na fee nekk ba jóge fi te du bind dara ba bàyyi fi ñun nag ki ñu yàlla jagleel dafa doon Sëriñ Tuubaa foofu Sëriñ Tuubaa di nekk karaamati xattu yad yi waaw léegi nag ci mbindam moomu ñu ci nafar suñu kem kàttan suñu kemuk dégg ba tax na bisu àllarba yi ci weeru koor dañ koo jagleel mbindum sëriñ bi tey nag ñu tànn ci xasida gi nga xam ne mi ngi ko tuddee sifatu cheikhil kaamil waaw maanaam sëriñ bu mat sëriñ su ko defee nga xam ni soo ko teewloo di nga am xam-xam di nga am dégg ci xasida gi waaw maanaam baati arab yi ci nekk yi ñu ko tëggee nga xam lu muy firi maanaam tamit ñu saraaj kem kàttan ak suñu kemuk dégg muy zalika mablaghum min al ilmi ndax am na yoo xam ne sax moom mi ko bind moom moo koy mën a xam ak tolluwaay waaye kenn ku nekk sañ ngaa waxee fi sa tolluwaay kon xasida googu lañ war a waxtaane ku teelu démb sëñ Moustapha Mbay ñu ngi koy jaajëfal bu baax ci waxtaanam bi ku ko teewlu li mu wax ci weeru koor ak ni muy yare ni muy sellale ba kenn war ngaa xam ne loolu laaj na kat cheikh boo xam ni moom moo koy def ci nit ki moom ngay àndal mu di la teete mu di la teete ngay appliquer ba mën a am lool kon dafa mel ni waxtaanu démb bi waxtaanu tey bi dañ koo sof ci waxtaanu démb bi ndax loolu mu wax ci koor ci ay muraqaba ak ni muy wala sellal ba kenn yooyu yëpp ngir mu ngeen faa egg foog nga am cheikhu murabbi boo xam ni moo lay mën a teg moo lay mën a gindi ba nga mën a ba nga mën a jaruñu ci yooyu ñaareel mooy ki nga xam ne dafa nekkoon ci seexu aada dafa nekkoon ci sëriñu aada mais hada ma wajadna abaana fi la sama bàyyi nekkoon fi laa nekk kooku tamit day aajawoo ñu yee ko bu baax mu xam ci cheikhul kaamil nan la ngir mu mën koo wuti nga xam tamit soobu woon na ci yoonu yàlla am na ité bi lu soobu tamit thème bi day baax ci moom waaw ndax am na ñu bari ñu ngi góorgóorlu waaye ca ronu kañu nekk
kooku moo mënta faj seen mar ci yàlla moo leen mën a yeggale ndax olof dañuy maanaam garab bu la sutul la mën a may ker loolu la Cheikh Ibrahima waxoon garab bu la sutul la mën a may ker kon ku nekk ci garab goo xam ne tamit sutu la maanaam mun laa may ker kooku tamit dana soxla woo thème bi bu baax pour mu gën a xam Cheikhul Kaamil nan lay mel ngir mu mën koo dem wuti kon loolu lañ ci doon ubbi ñu dalal kenn ci kilifa daara ji di aalim di aarif bu mag ku amuk dégg muy sëriñ Lamp Kan di jëwrinu selilu Kasoor moo fi teew tey ngir waxtaanal ñu kon fadilatu cheikh bismillah a'uuzu billahi min ash-shaytaani ar-rajiim bismillahi ar-rahmaani ar-rahiim alhamdulillahi rabbil aalamiin ar-rahmaani ar-rahiim maaliki yawmi ddiin iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin ihdina as-siraata al-mustaqiim siraata allaziina an'amta alayhim ghayri al-maghduubi alayhim wa la ddaalliin wasalaatu wasalaamu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabiahum bi ixsaanin ila yawmi ddin wasalaatu wasalaamu alayka ya sayidina ya waliyallahi ya nuura masaabiha xadratillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi lay nuyu bu baax di leen ziyaare di leen baalu àq te di leen baal àq di am mbégte bu wér-wér ci teew gi ñu teewaat fii ci barab bu tedd bi ñu nekk di masjidu jaamia Daaru Salaam Jas wa ismul ulwi al buqaatul muqaddasa ci kanamu kilifa gu tedd gu màgg sunu yaakaar Mawlana Cheikh Sidi Muhammadul Muxtaar kanzil kunuuzi mambayil anwaar te di ko ñaanal yàlla mu gën koo doole yàggal gën koo may wér ba yéeneem ci diine lépp mu jëf lu fa wax a njort te ànd ak moom ci liggéey boobu ñi ngi ziyaara bu baax mbooleem ñi ne ci biir barabu tedd bi yépp comme ni ko Cheikhul Muxtaar waxee rek du jar ma jaaraat ki tur yi waaye ñi ngi nuyu ñëpp tàmbalee ci kilifa yi fi teew di Cheikh Cheikhul Muxtaar mi ngi doon joxe kàddu gi léegi Cheikh Ismaïl Cheikh Alaaji ak Serigne Mouhamadou Faye ak mbooleem mbokk taalibe bi yépp di am mbégte lool nag ci thème bi am njariñ bii ñu tànn ngir waxtaane ko thème bii nag dafay thème boo xam ne moom saa su nekk dañuy ajowoo di ko waxtaane ndax jamono bu nekk rek dañ koy ajowoo ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallama sun boroom moom la mu gi yónni muy xaatimul anbiya mu tëj buntu nubuwa ginnaaw boo xamee ne gatal na li ko yàlla yónni woon lépp ci mboolem ummatu muhammad sallallahu alayhi wa sallam bépp am ay tabliix ñuy gatal wooteem boobu ci leeral sunnaam ak leeral alquran ak jàngal nit ñi ak di leen teete ak di leen ommat di leen yar ak di leen gide ba faw loolu yàlla saxal la ci moom looloo waral nag mu dem a dem ba benn jamono mel ne asaar yooyu mooy jeexit yi fi sallallahu alayhi wasallam bàyyi woon ak yoon wi mu tracé woon daa mel ne am na lu ki tàmbalee lënt mel ne dafa am yoon woowu daa mel ne nit ñi xàmmeetuñ ko yoon woowu nag di siraatul mustaqim moo tax sunu boroom wax ci alxuraan daan ne wa anna haza siraati mustaqiman fattabi'uhu wala tattabi'u subula fa tafarraqa bikum an sabili
yoon woowu yàlla joxoñoon te joxoon ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy siraatul mustaqim. yoon woowu nag bi fi yonent boo ne ginnaaw taabi'oon yi topp ci yeneen taabi'oon yi topp ci ku nekk di jaar ci yoon woowu ak di ko yeesal ak di ko leeral ak di wan nit ñi yoon wi ba ñu dem ba benn jamono mel ne yoon woowu daal lënt. su borom feeñal ci xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallama ay nitu yàlla yoo xam ne dañuy fàttali yoon woowu ak di ki teg nit ñi ak di leen leeral lu jëm ci seen diggante ak seen boroom ak luy tax ñu mucc ak luy tax ñu jege yàlla. moo tax suñu boroom sàkk ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ay anbiya wala ay awliya laa bëgg a wax. awliya yooyu nag suñu boroom def ñoom leeram ak yërmaaneem ak ngërëmam ngir ñuy wan nit ñi yoon wi ak di leen jàngal. bokk na ki ñu ci gën a fés dañu xam leen ku mel ne imaamul Junaydi ku ci mel ne Maaruful Karqi wali yu bari jaar nañ fi ba ci Ibnul Arab al-Xaatimi ba ñu baree bari ci wali yi ba Seematan Sharif Abdul Xaadir Jilaani ba nitu yàlla yu baree bari jaar fi seen ite nekkoon rek yeesal yoon woowu ak jàngale sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak yar ci nit ñi ba nit ñi mën koo jëfee. ñu dem nag ba sunu yaakaar sem ba ma Xaadimu Rasuul ñëw waxoon ca waxam gi siiw jooge ne lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu al-qarra wa inni ahmadu. wax ne suñ boroom moo ko yebal ngir mu yeesal sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sëñ Tuubaa nag liggéey ci liggéey bu rëy boo xam ne ràññeeku gi ak fis gi lu ñëpp gis la lu ñëpp seetlu la. yeesal ko ci xam-xam yeesal ko ci tawxiid yeesal ko ci jëfe yeesal ko ci sunna mboolem furon yépp yeesal na ko ba benn furon wala benn banqaas wala benn car ci diine bu des buñ war a xam te xamuñu ko amut. yeesal na mbooleem cosaanu diine yépp leeral xolu nit ñi ak seeni xel fexe ba nit ñi jàng fexe ba nit ñi jëfe fexe ba nit ñi topp yàlla fexe bañ koy jëfe fexe ba ñuy sujjóot fexe ba ñuy rukkoo fexe ba lépp lu baax nit ñi di ko def. yar ay nit fexe ba jëfal leen ci yàlla leeral seeni xol fexe ba seen tawxiid set wecc ba dara doxu seen diggante ak seen borom. loolu bokk na ci li mu gë seetlu moonu sëñ bi wax ci xasida ga daan ne naa lal wilaayata wal wiraasata jaamian kullal fadaili muxjilal ulamaai. sëñ ci waa dee am na wilaaya gu mat sëkk mboolem lii wilaaya sëñ ci waa da koo donn. wiraasa muhammad itam mooy doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon gu mat sëkk ba dara doxul digganteem ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam tam defoon na ko. dagale mboolem gëneel yépp tam gëneel si borom yépp si borom dagale ko ci moom. loolu bokkoon na ci li mu fesal ak li mu wax moom Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu. léegi nag ñu dema dem ba mel ne sifaat yooyu muy meloy sëriñ boobu ak melow dëgg-dëgg murit ni mu war a mel ci bëgg yàlla ci xemmeem suñ borom ci sàkku ngërëmam ci wan ginnaaw àdduna ak yi demee noonu mel ne tam sëriñ moom dëgg-dëgg ni mu war a mel ay sifaatam mooy ay meloom darajaam martabaam xam-xamam ak yi ci aju yépp man dañ ko fàtte. sëriñ bi nag ñëwaat ngir yeesalaat liggéey boobu tàmbalee ci wane dëgg-dëgg kan mooy taalibe. loolu danañu dugal ci thème bi ñuy waxtaanee mel na ne am nañ ñetti point ci biir thème bi danañu xam ne insha allah kan mooy dëgg-dëgg taalibe dëgg-dëgg kan la kan mooy murit bi nam mu yàlla bëgg a àgg ci moom ak li koy xaar ak ni mu war a mel ak ni mu war a farloo ci digganteem ak boroomam ak sàkku ngërëmul yàlla. kan mooy dëgg-dëgg sayqu bi kan mooy dëgg-dëgg sëriñ ay sifaatam martabaam darajaam ay jagleem ak mboolem li ci aju. danañu ñëw tam ci
ngeen li nga xam ne am na ko moom sëriñ boobu ak nim doon ci taalibe bi ci digganteem ak boroomam te lépp ñu ngi koy jikkee ci téere bu mag boobu sëñ bi ñu koy wax sifatu sayxil kamil kon di téere bu riis bu fees dell ak xam-xam boo xam ne xam-xam yi sëñ bi lëm ak yim ci def kenn mënu koo lim kenn mënu koo takk moo tax dañuy fas yéene barkeelu rek ci xasiida googu jukki ci biir xasiida googu feeñal ci suñu dégg-dégg ci xam-xam bu néew bi ñu yàlla jox jëm cee leeral lu jëm ci iraadatu maanaam kan mooy al muridul iraada maanaam murid bi nga xam ne dafa am iraadatu dafa am nammeel ci yàlla bëgg àgg ci moom ak maanaam bu sóoboo ci yàlla naka la war a doxi dëgg-dëgg ba làq ngërëmul yàlla ak nan lay farloo def itteem di yépp ci làqu ngërëmul yàlla asifatu saxasatu bi ki njëkk mooy faw nit ki yeewu kon li njëkk ci melaw murit mooy faw mu yeewu mooy yaxasatu moom la njëkk a def balaa àgg ci iraadatu yaxasa boobu nag mooy yeewu ci nelaw yi nga nekkoon xam nga nit su dëgg mën a gudd yàlla daa mel ne kuy nelaw moom yëgul dara xamul fu mu nekk xamul lenn ci li muy def ak li muy wax ak barab bi mu tëdd sax xamul lan la fi nekkee kon kooku boo ko bëgg a yóbbu da nga koy yee faaw nga yee ko ba mu ne jar nga doog koo joxañ fi ko bëgg a joxañ kon bi mu bàyyi ko ci nelaw yooyu da nga koy yee ba mu jóg nga doog koo joxañ sa boroom ngir mën ko topp am na ñoo xam ne nag seeni nelaw daa woyof soo waxee rek ñu yeewu am na ñoo xam ne soo duggee ci néeg bi ñu nekk ñu yeewu am na ñoo xam ne faaw nga ñëw ba tiim leen ñu doog a yeewu waaye am na ñoo xam ne faaw nga teg nga dóor leen ñu doog a jóg kon ça dépend ci ruu gi ni mu soree ci àdduna ak ni mu soree ci bànneex yi ak ni mu soree ci mooy yàlla ak ni mu soree ci lépp lu yàlla gërëmul ku la gën a sori ci ak mooy yàlla gën laa sori ci bànneex yi gën laa sori ci àdduna mooy gën a naqaree yee te mooy gën a yàgg noo ko yee waaye la ku li xaal soo ko yee rek ba mu yeewu ci lay doog a mën a dëgmal ci iraadatu maanaam namm yàlla doo koy jéem a am itte ci borom bi ngir àgg ci moom kon ginnaaw yaxasatu nag foofu nga amee iraadatu mooy nameel ngir àgg ci yàlla Sëñ Tuubaa nag baatu iraada boobu ci la tënke yoonu murit mooy yuriduuna wajhahu maanaam su ma daa ci alxuraan daan ne wasbir nafsaka yow Muhammad sallallahu alayhi wa sallam na nga muñ ci sa bakken te ànd ak ñi nga xam ne dañuy tudd seen boroom ci guddi ak bëccëg yi te namuñu lu dul jëmmam ja yuriduuna wajha kon iraada Sëñ Tuubaa mi murit ci baatu murit ci iraada la génne mooy namuñu lu dul yàlla ci moom rek lañ bëgg a àgg kon ki am iraadatu mooy nameel ci yàlla kooku mooy jóg nag ngir wuti gi sëriñ bu mat ngir sóobu ci moom ba mën a àgg ci borom bi subhaanahu wa taala kooku nag bu bëggee sóobu faw mu farlu ki watandi ko mbooleem bakkaar yi bakkaaru cër yépp lu mel ne wax lu xaraam déglu ko laal ko ak dox jëm ci ak yi ci aju lu mel ne barab bu yàlla gërëmul mu bàyyi ko bu wér a wér di ferkaane barab yi nga xam ne moom la yàlla gërëm di gesaa jaxasoo ñi nga xam ne ñoom la yàlla gërëm mooy li Sëñ Tuubaa waxoon daan ne na ngay wattandiku mbooleem barab bu way texee di moom a gaari sax aw yooyu nga wattandiku ko bokk na ci li ñuy jàppe li ñuy digal am murit bu bëgg a àgg ci soobu dëgg-dëgg moo tax sëñ bi taala ci xasee gi daan ne alhamdulillahi karimil mukrimi thumma salaatuhu ala al muazzami xum yaa ayuha al muridu li taallumi wala amali saalixi duna faami sëñ bi ubbee xasida gi sant yàlla xam nga ku tam kuy wax rek ubbee sant yàlla day am lu muy feeñal ci kàddu gi mooy kiy wax
ab jaam la dëgg-dëgg waaye jaam la bu jox léppam boromam kon ku tàmbale alhamdulillahi dañuy yëg ne ci wax gi ne kii wax ab jaam la bu jeex tàkk ci jaamu yàlla ab jaam la bu jox léppam boromam ab jaam la buy sant ci yàlla ci def gi mu ko def mu mat sëkk asayq alkamil mat sëkk sëriñ buy defare jëme ci borom bi subhanahu wa taala yàlla moom mooy karim mooy aji tedd gis na karim googu dañ koy lënkale ak yàlla defal gi muy defal ay nitam teraanga mooy teral ay nitam yi ko jëgmal te jublu ko dimbali leen bañ àgg ci moom may leen teraanga yu mag buy àggee ci moom mooy walizina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana wa inna allaha la ma'al muhsinin ñi jihaad ci yàlla su borom nee na maa leen di gindi sama yoon te man yàlla maa ngi ànd ak ñi nga xam ne ñooy waaye rafetalkat yi yàlla moom mooy mukrim mooy tedd mooy teral ku ko soob alkarimul mukrim la ku tedd la waaye mooy teral ku ko soob di jëlu ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xam ne moom la yàlla màggal léegi nag yow mi jóg jëm ci wut seexu murabbi bi lay waxal mu ne qum ayyuhal murid jógal yow murid bi jógal yow murid bi yow mi nga xam ne war nga ginnaaw àdduna war ginnaaw bànneex yi war ginnaaw lépp lu yàlla gërëmul jóg ci sàkku ngërëmam yow lay waxal murid boobu lay waxal mu ne xum ayyuhal muridu li taallum jógal ngir sàkku ji xam-xam nga gis ne kon xam-xam mooy li saalik njëkk war a am balaa soobu maanaam boo mut xam-xam boo sooboo doo xam ni ngay toppee kilifa gi ngay topp doo xam ni fi ngay jaar ba am ngërëmam waaye am xam-xam bala ngaa soobu lu baax la mooy sa sariya au moins sa sariya nga fexe ba sori ci lool ba lépp lu ci àtte yu diine nga maîtriser ko kon kooku la sëñ bi waxal yow murid bi jógal ngi sàkku xam-xam booleeg mboolem jëf yu baax yi wala amalu saalix góorgóorlu ci mboolem jëf yu baax yépp góorgóorlu ci julli koor aj makka ci boo amee alal ji ak wér gi aju ci aju yépp nat azaka bu fekkee am nga alal ju mat at te mat nisaab gis nga yi ci aju yépp ci amalu saalix yépp nga góorgóorlu ci moo ilal lazina amanu wa amilu saalihat sëñ bi béy bi da koo nosi ak aaya alquran moo ilal lazina amanu wa amilu saalihat wa tawasa bil xaq wa tawasa bi sabri moom la ko noseel moom la ko lënkaleel amalu saalix moo jëf ju baax sëñ bi nose ko ak al amalu saalihat al amalu saalihat mooy jëf yu baax yépp mu ne boo koy def nag bul yokkat mooy bul tayal bul sonn bul wane ginnaaw sax ki rek saa su nekk na nga sax ci amalu saalix jëf ju baax ju nekk joo jëf rek fàtte ko te jëngmal yeneen jëf ju baax joo war a jëf te bu ki yokkat benn yoon mu daane boo ki jógee na nga saxal tudd yàlla waskur ilaahaka tiwaalal yawmi wa qalil nawma wa kun sawmi na nga tudd yàlla ci bëccëg yépp maanaam jàng alquran jàng qasida zikar def mboolem yu baax yépp fexe ba bëccëg yépp daal nga sarta ko ci topp yàlla ak fàttaliku yàlla ak tudd yàlla boole ko ak néew ay nelaw kon ki bëgg a dem ci yàlla bokkoo ci li mu war a njëkk a sàmmonteel mooy tudd yàlla gu sax ak mbooleem jëf yu baax yépp te fexe ba néew ay nelaw lool daa bokk ci suróot yi léeg-léeg tam mu fexe bay or kon woor léeg-léeg ci ku bëgg a dem ci yàlla lu baax la ndax danay néewal doole bakkan bi te danay dimbali ruugi ba mu mën a yëg mu ne bu leen bari la ay wax waaw d'accord mu kasira kalam bu leen nekk di bari ay wax xam nga bari ay wax moom lu dul aw yiw daanaka sànq sa waxtu la ak sànq sa dund moo tax yoonu salaa sa wax ñu ne man kaana yuminu billahi wa yawmil axir
falyaqul xayran aw liyasmut ku gëm yàlla ci yéen gëm bis penc nay wax lu baax te noppi wala nay wax lu baax wala mu noppi kon saa boo noppee wax lu baax rek la gën mooy nga noppi kon bañ a bari ay wax man ki jublu wax ju amul njariñ wax ju amul njariñ waaye saa boo xamee say waxe li ci ëpp wax ju am njariñ la jooja wax daal dañuy bëgg muy bari ndax dana gën a mën a jariñ mi def yi bañ a bari ay wax bañ a bari jaxasoo foo tollu jaxasoo ak nit ñi rek xam amoo benn waxtu booy wéet fàttaliku yàlla xisaab sa bopp régler say jëf xool sa diggante ak sa borom xool ni ngay def ba laq ngërëmam xool ni ngay def ba man koo jige foo toll yaa ngi jaxasoo rek dem ba mel ne moo too wéet sax ngi jaxasoo gu bari am na jëmm ju baax ji wax Cheikh Abdou Lahad Mbacké radiyallahu anhu ju mas a wax ci Sëriñ Muhammadul Murtada wax ju rafet ju yéemoon ñépp daa wax ne Muhammadul Murtada day wéet na di wéet bañ foog ne bu jaxasoo yàqule muy jaxasoo di jaxasoo bañ foog ne bu wéetee yàqule mu ne waaye moom day bi muy wéet yàqalu ko bi muy wéetali ko yàqali ko maanaam wéet na lu yàgg di jaamu yàlla di jaamu yàlla ba mel ne kenn xamu ko waaye génn di jariñ nit ñi ba mel ne musta wéet maanaam moom wéet yàqalu ko wéetali ko yàqali ko kon nit mën naa wéet ci yàlla bu wéet gi saxee day dem ba bu wéetali ko bu génnee ci mbindeef yi di jëflante ak yàlla di ko jaare ki ñoom jaar gi ñuy jaarale jëfante yàlla di ko jaare ki ñoom du dox digganteem ak boromam kon nag wéet gu yàgg lu baax la waaye day tax boo wéetali ko li nga jële ci wéet gi mën a sax ki sa xol ba li ngay jàll loolu du ko mën a yàq moo tax wéet lu baax la kuy wéetal yàlla lu bari ci boo xamee ne moom rek moo nekk dana am xuwa ruux ya dana am kàttan ak ruux ba bu génnee ci mbindeef yi muy gis ak yi muy jàll lool du ko yiir ci digganteem ak boromam yi muy gis du def jeexit di def taasiir ci xolam du yàq xolam adduna dootu ko mën a yiir bànneex yi itam dootu ko mën a yiir ba kanam itam dootu ko mën a xiir ci lu yàlla gërëmut te loolu wéet moo koy may moo tax suñu jaa waxoon ne na ngeen saxal tudd yàlla lu bari ndax mooy tax ngeen am unsu al unsu min baadi dawaami dhikri amma taaruf fa bu'dal fikri maanaam unsu billah mooy dem ba wéttali ko yàlla yaa ngi koy amee ci saxal tudd yàlla dawaamu dhikr sax ki tudd yàlla laa ilaha illallah bu sax te yàgg ak yeneen askar yépp mooy tax da ngay dem ba da ngay am unsu mooy da ngay am wéttali ko yàlla da ngay dem ba yàlla ngay wéttali ko su borom day jóge ci xarib ci baid laa bëgg wax ñëw ci xarib day bàyyi ko ci soreem ñëw ci ak jege maanaam ku yàlla bàyyi ko ci baid muy sori ñëw ci xarib mu jege la da ngay daal di am unsu mooy da ngay yëg ne sa borom sori bu la booba dalay may nag lépp looy def nga di ko ci bàyyi xel lépp looy def rek nga di ko ci bàyyi xel sooy wax nga di ko fuglu sooy jëf nga di ko fuglu sooy xalaat nga di ko fuglu sooy dox nga di ko fuglu loolu moo lay yóbbu ci sax al muraqabatul kubra loolu ci xonaa wax nga dëgg loolu moo ngi dugal ci te mu dem bi kon unsu boobu moo lay may tudd yàlla gu bari moo lay may unsu mooy nga dem ba wéttali ko yàlla waaye boo bëggee sa maarifa bënn da ngay saxal teewlu mooy méditation ngay saxal mooy foo toll di teewlu yàlla ci maxluqaat ci mbindeef yi ci kawnu bi ci tasarrufaat yi muy def ci kawnu bi ci ni muy jeexantal la ci lépp te dara mënu jeexantal ci moom loolu dana la may nga dem ba sama dafa bënn mooy loo jàll lool rek mu àggal la ci yàlla loo jàll lool rek mu àggal la ci yàlla da ngay dem ba loo jàll lool sax doo ko gis waaye su borom ngay gis da ngay dem ba lépp loo jàll lool bala ngaa gis loola yàlla nga gis ba noppi da koo gis wala nga dem ba lépp loo jàll lool soo gisee ba noppi gis ca ginnaawam suñu borom subhanahu wa taala moo suñu taa waxoon daan ne huwa allazi lam ara ghayrahu wala arahu fi shay'in hada wana wala sa jiwaan yàlla mooy ki nga xam ne lam ara ghayruhu musuma gis kudul moom musuma jàlloo kudul moom te wala arahu fi shay'in hada musuma koo gis ci benn mbir lu dul ne
gindeeku naa ca loola te làq naa ngërëmul yàlla ca loola. kon loolu saxal wéet ak tudd yàlla ak saxal teewlu moo ci àggale saalik bi. woote di ko jaxasoo gu bari tam ci la bokk. kon yii yépp nga xam ne tudd naa ko nit mën na kee sax waaye lay gën ci mu am lim bëgg mooy maama Cheikh mu am sëriñ. Sëriñ Tuubaa doona ko junj ci benn téeréem di wax ne ponk yi nga xam ne mooy may nit wilaaya ñeent la. arkaanu bayti jamiil qawmi arbaatun biha yuassasu bunyaanul wilaayaati sumtun wa juucun tawilun bacdahu daharun wa oslatun an shuyuuqin bil ishaaraati. gis nga kon ponk yi nga xam ne ci maanaam moom la ñuy taxawale néegu wilaaya ñeent rek la. bi ki njëkk mooy noppi. gis ngeen ne noppi wax na ko ci biir mooy bu leen bari ay wax. juucun tawil sëñ bi ne wakun saa saw mi bu leen bari de na ngeen nekk di or. zahar mu ne bul bari loo jaxasoo ak nit ñi. kon mboolem ñeenti arkaan yépp sëñ bi indi na ko ci biir xasida gi. waaye ñeenti yépp mën naa daje li fekk amoo aseexul kaamil li nga bëgg ci yàlla doo ko am. mën ngaa nekk ku bari noppi lool nekk kuy foog guddi lu bari moo di jaamu yàlla guddi lu bari wéet lu bari zikkar lu bari waaye li fekk amoo aseexul kaamil doo mën a dem. moo tax mu ne laa taakuli la xaraama yaa anisi waxtar rafiqan saalihan jalisi. maanaam itam boo bëggee dem ci yàlla yow murit bi da nga waxta di ko lekk lu xaram. lekk lu xaram dafay gàllankoor nit ba ruuxam du mën a yéeg. lekk lu xaram ak jëf lu xaram day gàllankoor ruux ba tax du mën a yéeg. gis ngeen ci borom ci alxuraan soo ngeen ne lu bari yonent yi ñuy góorgóor ki lekk lu dagan. gis nga yaa ayyuhar rasulu kulu min at-tayyibat yéen yonent yi di leen lekk lu teey. gis nga daa dem ba dafa lënkale sax lekk lu lew daf koo lënkale ak jëf lu baax. kulu min at-tayyibat wa amalu saalih da leen lekk lu teey tey jëf lu baax. kon kuy lekk lu lew dana yomb ci yow nga mën jëf lu baax. waaye ku dul lekk lu lew dana jafe ci yow lool nga mën a jëf lu baax. Sëñ Tuubaa waxoon na ne képp ku lekk lu xaram ba loolu nga lekk sax aw dog ci sa biir yaram mu ne dog woowu day lu koy fóot ci ba mën a set ba sa war du ko lekk day mu ne yombul. mu ne xanaa nga daganteeg aseyxul murabbi mu gitee la julli benn yoon. mu ne bu dul loolu dana jafe lool lu ko mën a setal ba sawara du lakk cër boobu. kon mu ne kon waxta di ko lekk lu xaram yow sama wéttal. waaye nag soo bëggee dem bëgg a àgg ci yàlla bëgg am gërëmam bëgg bokk ci ay xejjam na nga tànn àndal na nga tànn koy àndal na nga tànn ab àndaale waxtar rafiq na nga tànn koy àndal. rafiq boobu nag ci lay mel dafay annoncé kan la bëgg a wax mu cheikhul murabbi boobu rafiq ab àndaale. moom la suñu tubaab waxoon daan ne wa lazimu man laa yazaalu aabida li rabbihi ila hudaahu qaida. gis nga da ngeen taxaw ki nga xam ne du dañ di jaamu yàlla te mu di leen omat di leen jëme ki siraatul mustaqim. kon tànn ab àndal kon bu sell lu baax la. waaye nag jalis yi yow sama jekkiwaale maanaam yow mi may déglu samay wax di déglu sama dénkaane ma doy la maa ngi lay dénk na nga tànn àndandoo bu baax na nga tànn sëriñ bu sell nekk saalix waaye muslix sëriñ bu baax te mën a baaxal sëriñ bu àgg ci yàlla te man caa àggale sëriñ bu làq nga mu yàlla te man koo joxe loolu lépp bokk rek ci dénkaane yi. moo tax mu ne nasihun bila ghassin kooku day nekk laabirikat boo xam ne du ëmb ci xolam ak coxar
ku dégg wax ji ñuy wax da nga ciy sentir ci wax gi ne kii wax ji dafa ëmbal lool ñu muy waxal yërmande gu ànd ak ñeewant ak cofeel gu mu am ci ñoom. kon pour nga nekk laabire kat faaw da ngay am yërmande ci ñi ngay laabire faaw da ngay am cofeel ci ñi ngay laabire faaw da ngay am ñeewant ci ñi ngay laabire te loolu lépp feeñ na ci kàddu yi. kon tànn saalix sëriñ bu baax waaye fexe am nekk muslix mooy ku baax tey baaxal mooy saalixun wa huwa muslixun baax lool waaye fexe bu mën a baaxal léegi sëriñ bu baax lool nag boo am dara ci yàlla lool waaye amul cër ci baaxal maanaam fexe na ba defar waaye mënut a defare waaye fexe ba am na koo xam ne moom fexe na ba baax te mën a fexe ba baaxal la kooku mooy saalixul muslix mooy ku mucc ba ma noppi mën a musale mu ne kooku nga war a àndal kooku nga war a jekkiwaaleel. léegi nag mu dugg ci booy tànn kan ngay tànn booy tànn kan ngay tànn mu wax ci yu laazim muy maal mulazamati lil abraari ahlil futuhaati zawil asraari maanaam takkoog gaa yu baax yi fexe ba takkoog abraar tànneef suñu borom yi ñi nga xam ne yàlla moo leen tànn baaxal leen nga fexe ba ànd ak ku mel noonu. kon abraar yooyu tànn leen ak fexe ba xam leen dëgg-dëgg doo ko jokk ci ñoom lu baax la day tax booy dox doo gestu ñoo ngi day ñooy ahli futuhaat yi ñoom la yàlla may tawfiq ñu xam mboolem yoon jëm ci yàlla man caa omat nit ba mu àgg ci borom bi subhanahu wa taala. kon ànd ak ñi nga xam ne ahlu futuhaat yàlla da leen a ubbi may leen mboolem ay may yu wuute may leen ci xam-xam may leen ci barke may leen yërmande may leen mboolem yu baax yu baree bari mën a nga ànd ak ñu mel noonu ñoo ngi nag mooy ahli futuhaat ñoom la yàlla ubbi lépp lu ñu xool dañuy jànloog la ca ginnaaw loola ahli futuhaat amuñu benn kiiraay seen diggante ak seen borom mu rël na leen di dox seen diggante ak moom ñu janloog ak ay xaqa ay xam mooy ay secret janloog ay kéemtaanam di waaru ci moom dëkkaale ak moom di dund ci xadaram ñooy ahlul futuhaat waaye nag nit la ñoo xam ne ñu bari ay secret lañu zabil asrar ñu fees dell ak secret suñu borom lañu ñu fees dell ak mbootu yàlla làq nañ ko bu wér-wér làq googu na may na leen lépp lu ñu bëgg a def ñu xam nañ koy defee ak fan lañ koy def ak kañ lañ koy def léegi nag mu ñëw ki sifaat yi mu seexi bi lan mooy ay meloom foofu daa wax sifaat ne seeq ne alkaamil melaw sëriñ bu mat foofu mel dafay leer laat ci biir luy ay meloom dëgg-dëgg ku ne xam nga ne bu nee sëriñ bu mat ana ci lan la mat ana ci lan la sëriñ bi mat dafa mat ci makaarimul axlaaq daa mat ki jikko yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon goo xam ne ci zahir la ak ci batin maanaam ràngoo na ay jikkoom ràngoo ay meloom mboolem maqaamaat al yaqin yépp tam tege ci moom loolu sax dana ñëw ci biir mu ne kooku de saa boo ko gisee saa boo ko amee am nga lépp muy fal waasilu alladi ida saadafta xasalta amran toolama nawayta saa boo amee kii may wax suñ bi ne saa boo ko amee lépp loo bëggoon ci yàlla da nga koy daal di am boo amee kii may wax mooy lépp loo bëgg ci yàlla da nga koy daal di am lépp loo yéene woon ci yàlla lépp da nga ko daal di am da nga koy daal di mën a am kon koo xam ne soo ko amee lépp loo bëggoon ci yàlla da nga koy daal di am lépp loo yéene woon tam ci borom bi day daal dégg ci yow kon kooku dañ ko war a tànn moo tax mu lay jàngal ay meloom ndax lépp loo bëgg ci yàlla boo ko amee am ko
bokk na ci ay meloom ru'yatuhu taqiqa kulla mahlak bu la xoolee bu la nee jàkk daf lay fegal bépp alkande bu la nee jàkk rek fegal la bépp alkande taqiqa kulla mahlak lépp lu naroon a arak bu bëtam tegee ci yow suñu borom musal la ci kon kooku dargaam màgg na koo xam ne alkande yi bëgg àdduna alkande yi bëgg daraja alkande yi maanaam lépp lu xaram bu la nee jàkk xool bi dafay fekk yow lépp luy alkande taqiqa kulla mahlaki yarhamukallah xam ngeen ne koo xam ne bu la nee jàkk fegal la bépp alkande bu la naroon a dal kooku dargaam màgg na alkande nag gi mën a dal nit lu bari la am na ñoo xam ne alkande dëgg-dëgg di leen gàllankoor mooy alkande yaram am ñoo xam ne feebar yi naroon a am ci seen diggante ci seen dund war naa tax duñ gudd fan ñenn ñi seen ruu dafa yàqu woon ba suñ deewoon ci état boobu dem sawara ñii àdduna feesoon delli seen xol yi ñii bakken moo feesoon delli seen xol yi ñii bànneexi daa feesoon delli seen xol yi ñii àdduna rek lañu itteewoo woon waaye bu ñëwee ci moom dafa dindi ci ñoom lépp lu yàlla gërëmul installé ak ñoom lépp lu leen may gërëmul yàlla kon lépp luy alkande ji ñu indaale woon dindi na ko ci ñoom def ci ñoom lépp lu tax ñu am gërëmul yàlla kon ru'yatuhu taqiqa kulla mahlaki gisam dafay far lépp luy alak nit waaye fa fii liqaahu rifaatun li saliki boo dajeeg moom daal saa booy wut yàlla di wut yàlla ba dajeeg moom sëñ bi nee rifaatun yëkkatiku nga rifaatun li saliki loolu daraja la yëkkatiku la ki salik bi gis ngeen ne kuy wër seexul murabbi ba dajeeg moom wala ku doon wër yàlla ba dajeeg sëñ bi saa bu waxante ak yow li mu njëkk a wax ak yow daf lay yëkkati rifaatun li saliki dafay yëkkati sa itte ci borom bi subhanahu wa taala da ngay yëg ne li nga doon wut ci yàlla dajegaak nga xam ne moom la ko yàlla jox mooy fa fay liqaahu rifaatun li saliki boo dajeeg moom daal yëkkatiku la ci yow salik bi mu ne sifatu rabbi almaliki ru'yatuhu tardun li kulli xaaliki mu ne ay meloom daal sëriñ boobu ay meloom mooy melooy suñ borom subhanahu wa taala suñ borom ay sifaatam lu yaatu la gis nga rahman meloom la moom suñ borom rahmanan rahiman da nga nekk ku am yërmande nekk ku lewet day nekk ku tabe day nekk ku bari xam-xam day nekk ku baax day nekk ku mën a baaxal moo dem jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam yépp dafay dégg ci moom moo may sifatu rabbi meloom daal lay nekk meloo sama borom mi nga xam ne mooy aji moom maanaam day amee meloo yàlla ku ne xam ne am na xadis boo xam ne mi ngi jàngal ne ginnaaw ba xamee nit ki def na ay fartaam du denc di googu ci ay sunnaam su borom ne ba mujj ma nekk nopp yi muy déggee nekk làmmiñ yi muy waxee nekk loxo yi muy jàppe nekk tànk yi muy doxee su ma ñaaree may ko bu musal ma musal ko loolu xadis la kon nag bu ñu nee sëriñ boobu dafay am meloo yàlla lay yore kon warees na ko mën a gëm ndax xadis bi diggal loolu yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko mu ne waaye ru'yatuhu bu la xoolee wala mu gis la tardul li ko li xaaliki dafay dàq ci yow lépp luy lëndëm bu ne laa jàkk daal sa xol bu feesoo del lëndëm bu ne laa jàkk dafay far ci xol bi mboolem luy lëndëm lu ki nekkoon bu la xoolee rek far mboolem lëndëm gu nekkoon ci sa xol koo xam ne xoolam dafay far lëndëm ci xol koo xam ne xoolam dafay far bépp alkande kooku ay melam lu màgg la moo mu ne ru'yatuhu tardun bu la xoolee rek xol bi dafay dàq ci yow lépp luy lëndëm mu ne kalaamuhu yashfi li kulli aabidi xuduruhu gaybun li xubbil waahidi waxam nag day saafara bu waxee yow dafay fekk sa xol bu waxee yow sa xol day fekk sa xol gis ngeen ne ñaata nit la sëñ bi waxal bi waxtaan ak mu fekk ne mi ngi fóot seen xol ak di ko faj xale bu jógee boo rek ginnaaw rek ci la ñuy yëg ne la nekkoon seen xol bi ngi dugg si ci moom loolu dañ na loolu ñaata yoon la kon waxam day saafara xol kalaamuhu yashfi waxam day saafara
bu waxee yow rek sa xol dafay daal di set sa xol day daal di wér kon moom ku mu yar rek sa xol wér ku mu yar tam dafay fexe ba nga nekk abid li kulli abidi dafay fexe ba nga nekk abid nekk alim nekk aarif da nga nekk alim d'abord borom xam-xam dëgg ngay doon boo yëkki daara gi loo néew xam-xam boo fa yàggee am xam-xam fii moom ku fi ñëw am xam-xam li fi gën a yomb am moom mooy xam-xam ku fi ñëw moom boo yàggee nga am ko bu yàggee da ngay nekk abid mooy da ngay fexe ba la nga doon jàng da ngay commencé jëfe nag di ko jëfe abid bu yàggee nag nga nekk aarif nga xam yàlla dëgg-dëgg xam kon boo ko nekk li muy def ci taalibe bi mooy day fexe ba nga nekk abid alim di aarif ndax moom xuduruhu xaybun moom teewaayam darajaam xaybun lu nëbbu la xuduruhu xaybun palaasam lu yàlla nëbbu la waaye moom xuduram ak teewam day nekk ku teew koo xam ne du faddu maanaam day teew ba noppi faddu maanaam mën naa jëflanteeg taalibe bi di waxtaan ak moom di ko laaj ci ay mbiram temps mi ngi teew ci xadara suñu borom di jëflante ak mbooleem waa xadaraat boobu te mi ngi waxanteeg taalibe bi ci même instant loolu am na ñoo xam ne sax seen mat àggul ci bu ñu wax ak taalibe bi sax day dem ba day fàddu ci xadara ba waaye sëñ bi moom mën na waxante ak yow te diggante ak boromam dara du ci muru kon loolu mooy xuduruhu xaybun li xubbil waahidi maanaam day nekk ku teew ba noppi fàddu day nekk xaadar ba noppi di xaayib teew ba noppi jóge fi mooy tax ay melokaanam di soppeeku kanam nga wax ak moom léegi génn ñëwaat fekk fa keneen ku wuteeg ki fi bàyyi woon ndax melo yu soppeeku moo tax ku mel noonu li daloon yahuud yi ci suñ boroom yàlla bu mu dal ñi am ku mel noonu maanaam yàgg ci leeru yàlla lool ba miin ko fataala alayhimul amadu googu yàlla ba mu dal maanaam teewaayam kumpa la waaye li ko may kattan googu li ko may teewaay boobu ci yàlla mooy sopp ko sopp yàlla dëgg moo ko may loolu dafa bëgg yàlla boobu ak bëgg àgg ci foo xam ne bëggutul dara loolu borom bi waaw gis nga loolu si mu wax na ko ay yoon ci ay xasa itam mu ne majmau asmaai ilahi kullaha wa multaxal ulumi ani jullaha moom nag day nekk feeñ waaye mboolem tur yàlla yépp day dégg ci moom la tàmbalee ci allah ba ci arrahman ba ci as-sabuur lépp day dégg ci moom day nekk mu kat dëgg-dëgg nekk ku xam dëgg-dëgg nekk ku lewet ku maandu ku tabe ku jàmbaare mboolem axlaax yi yépp dafay dégg ci moom tur yàlla yépp dafay dégg ci jëmmam moo ma ne majmau asmaa ilahi kullaha dafay déggale mboolem turu suñu borom yépp benn tur ki tur yàlla yi boo xam ne du feeñ waaye du feeñ ki jëmmam mën nga ne amul tur yàlla yépp ay feeñ ki jëmmam waaw moo tax kooku ku yéeme la mu ne waaye amul taxal ulumi xam-xam yépp day dégg ci moom tam xam-xam yépp amul benn xeetu xam-xam boo xam ne suñu borom xamalu ko xam-xam yépp day dégg ci moom mboolem fànni xam-xam yépp day dégg ci moom mboolem fànni leer suñu borom yépp day dégg ci moom mu laa ne aani jullaha li ma ki nam nag mooy lu ci ëpp waaye lépp ci xam-xam yi wala xam-xam yépp daal day dégg ci jëmm jooju bokkul ci ay meloom day déggale mboolem fànni xam-xam yépp mu ne xaawin maqaamatil yaqini kulliha dafay làq mboolem maqaamatul yaqin yépp tàmbalee ci tawbatu mooy tuub jaar ci suxru mooy dëddu àdduna gu mat sëkk tuubam day mat sëkk ci borom bi dëddu àdduna day mat sëkk maanaam muñam day mat sëkk ngay jàll ba ci santam day mat sëkk maanaam maqaamaat yaqin yépp bu ki nekk da ci mat sëkk amul benn ci maqaamaat yaqin yi boo xam ne dara manqué na ci moom ci maqaamaatu yaqin yooyu day làq mboole maqaamaatul yaqin yépp
amu ci benn ci baqa yaqin boo xam ne dafay manqué ci moom yépp lay làq ba pare nag nekk majmaa bi nekk feeñuwaay suñu borom bi nga xam ne suñu borom dana feeñal ci moom ay kéemtaanam ak yërmandeem ak leeram mu ne himmatuhu tasfi quluba suxmaha itteem ci kawe nag ci lay saafaraa mboolem ràgg-ràggi xol yi nag itteem ci kawe ci lay saafaraa mboolem ràgg-ràggi xol yi maanaam ku sa xol feebar lool bañ daal kii daal kenn mënu ko defar saa boo jébbaloo ci moom rek ñu gis nga commencé soppeeku waaw maanaam boo jaxalee nit ngi daal ci ak dëng boo jébbaloo ci moom rek ñu commencé gis ngay soppeeku jëm ci baax sa jikko di soppeeku sa melokaan di soppeeku ba ku la xamoon sax da nga koy yéem ci ndax kii mooy ka ma xamoon ma itam ci kaw rek saafara mboolem xol yi ràgg-ràgg xol yépp rek saafara itam ci kaw la koy saafara maanaam lu mel ne bëgg àdduna bëgg daraja maanaam lépp luy safaan ci xol lépp luy safaan lu nit ki def daf koy saafara ci itam ju kawe léegi nag kooku martabaam lu mag la martaba ju mag la am bu kawe ay jagle itam jagle yu mag la moo tax sëñ bi wax ci biir xasida gi daan ne waalam bi anna sayqa dal kamali baabul muridi inda zil jalali mu ne xamal ne sëriñ bu ma sëriñ dëgg mooy buntu taale bi ci digganteem ak boromam maanaam sëriñ bu ma sëriñ dëgg boo jébaloo ci moom rek daa di mën a àgg sa borom ndax mooy buntu bi lay àggale sa borom kon nag kuy wër buntu yàlla da koy wëre ci Cheikhul Kaamil nga koy wëre koo xam ne mën na sëkk ci mboolem jikko yi moo ko yépp na kooku buntu lay nekk ci murit bi ci digganteem ak boromam loolu suñu daa wax na ko lu bari ci ay xasidaam fal waasilu boobu mbaabul gis nga ne sëriñ ma sëriñ mu ne buntu la wa xayri waasil fa hijaabun ku matul sëriñ kiraa lay nekk sa diggante ak sa borom waaw sëriñ ma sëriñ mu ne buntu la mais da ngaa jébali ko xam ne nag matul agoo ci Seexul Kaamil mu ne xijaab lay nekk mooy day dox sa diggante ak sa borom moo tax sëñ bi ne xamal ne yow murid bi xamal ne sëriñ ma sëriñ dëgg mooy buntu taalibe bi ci digganteem ak boromam kon na mu yàlla bàgg ci moom daal soo góorgóorloo tuuti maanaam gërëmul yàlla ok kooku daa bokk ci ay meloom tam dafay saafara mboolem jàngoro xol yi gën a mage lahu dawaa li ma zamil amradi maanaam mboolem jàngoro xol yi gën a garaaw da koy saafara maanaam kuñ ne xolam daal dafa yàqu ba kenn mënu di ko defar bu jamono teg moom jébul ci moom xolam dana defaru ku jaaxal ñëpp daal ci ak jubari daal bu jébul ci moom xolam dana defaru te moom dafay nekk koo xam ne tam dafay saafara mboolem lu gaar nit lépp lu gaar nit ci safaan daf koy dindi ci moom ba mu set wecc moo xam safaani yaram la moo xam safaani xol la boo jébbaloo ci moom rek mu dindi ko ci yow ba mu set wecc mu ne himmatuhu taaluf wa yarqal farqadi zo madadim min ar rasulil awhadi mu ne itteem moom dafa kawe ba gën a kawe bi di bu yox farqat itteem moo gën a kawe bidiw boobu farxat bidiw bu kawe kawe la mu ne itteem ci yàlla moo gën a kawe bidiw boobu te dafa amee tam tëbb ci yàlla dafa amee tëbb moo xam ne da bàyyi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax ku jébbalu ci moom wala ku koo jox sa bopp mu safara la mbooleem ragg-raggi xol yépp léegi nag boo xasee am kii nag noo war a def mu ne weer wegetahu fakul mujtahidan boo xasee ba am kii mooy na nga farlu lool ci sàkku ngërëmam na nga farlu lool ci ay digalam na nga watandi ko bu baax ay tereem ci sart yi mu la jox ak digal yi mu lay digal ak tere yi mu lay tere na nga góorgóorlu ba sàmm digal yi ak watandi ko tere yi mu ne boo nekkee ci moom daal na nga mel ne néew
bu ngi sang wakul la dati misla maytan uli hida nga mel ne néew bu ngi sang ci kanamam maanaam fu mu la jëmloo rek nga jëm fa maanaam bañ a tànn taalibe bi du tànn murid du tànn murid moomu dara te dara moomu ko Sëñ Tuubaa nee na boo demee ba moomoo dara dara moomu la ci ngay doog a nekk murid kon nag li fekk yaa ngi moom dara am looy moom rek sa nekk murid des na kon murid dëgg-dëgg du moom waaye dara du ko moom moo tax mu ne boo gisee ku mel noonu nga bàyyi tànn saabul ixtiyaar murid du tànn itam nga rafet jot ci moom ci sa diggante ak sa borom ci liggéeyal ko ak jël sa alal di ko jox nga mel ne tam néew bu faatu ñu di ko sang ci kanamu ki koy sang léegi nag mu ne wax di mu mastataata yaa muridu na nga ko liggéeyal nag yow murid bi sa kem kattan soo ko amee na nga ko liggéeyal sa kem kattan kon nag liggéeyal si sëriñ daa bokk ci sart yi murid mooy liggéeyal si sëriñ di ko liggéeyal ak di topp digalam daa bokk ci sart yi wala mu ne na nga ko liggéeyal sa kem kattan yow murid bi sa kem liggéeyal ko moo lay may ngërëmul yàlla da nga sax ki liggéeyal ko moo tax Sëñ Tuubaa waxoon na daan ne murid dëgg daal du namm leen lu dul ngërëmul yàlla kon murid dëgg daal lépp lu koy may ngërëmul yàlla ci la war a nekk waaye lépp lu koy xañ daal da ko war a moytu kon liggéeyal ko ak sàkku ngërëmam daa bokk ci li lay may ngërëmul yàlla loolu moo tax tam lépp loo bëgg ci yàlla nga am ko moo leen may itam nga làq lépp loo bëgg ci yàlla wala lépp loo namoon ci yàlla li ngay tanaala kulla maa turidu boo bëggee làq lépp loo bëgg ci yàlla da ngay góor ki liggéeyal sëriñ bi sa kem kàttan fépp foo dégg naa daal di woote nañu ab liggéey bu jëm ci liggéeyal ko nga jóg dem liggéeyal ko da bokk ci sart yi mu ne woo fii ni daahu taxsulul muraada min rabbina wa tamlaul mazada ngir làq ngërëmam ci ngay amee lépp loo bëggoon ci ngay amee lépp loo xam ne xemme mën nga ko ci làq ngërëm nga koy amee lépp loo bëggoon ci yàlla wala nga di ko sàkku ci làq ngërëmam nga koy amee kon nag boo xasee ak ci moom daal la gën mooy moom rek nga dëgg ko moom rek te di ko topp te fexe làq ngërëmam te bàyyi dee sàkku lenn lu dul ngërëmam lenn nag lu dul ngërëmam lépp looy def wala nga di ko wax wala nga di ko jëf daal ngërëmam rek nga ci dàkk te moom nga ci bëgg a làq te jihaad yépp nag wàll yépp nga fexe ba looy sàkku rek na nekk lu ngërëm na nekk lu lay may ngërëmam ndax ci làq ngërëmam ci la say ndab di feese say ndab ci lay feese ku ne xam nga ne xol dafa misaaloo comme ndab seen bi misaaloo ne robinet wala nga ne mel ne satadoo wala yu demee noonu soo bëggee feesal ndab li dell ak leeru yàlla da ngay denc sàkku ngërëmul keneen ku dul yàlla sàkku ngërëmul keneen ku dul yàlla ngay denc ngir xol bi mën a fees dell ci ngërëmul yàlla ak leeram kon nag ci ngërëmam ngay amee lépp loo bëggoon ci yàlla ke say ndab ci lay feese say ndab ci lay feese léegi nag ginnaaw bi waxee ne sëriñ boobu mooy buntu murid bi ci yàlla dafa wax ne ñoom day ñoo ñi gindi nit ñi jëmaleen ci yàlla ñooy gindi nit ñi jëmaleen ci yàlla woo mu daal lu xaw ma li rahmaani ñoom daal nit ñëpp ci ñoom la ñuy gindikoo ngir dem seen borom ku bëgg a làq ngërëmul yàlla wala nga bëgg a gindeeku da ngay wuti a cheikh al kaamil mooy sëriñ bu mat sëkk ab sëriñ nga jox ko sa bopp ndax ñoom ñooy ñi gindi mbindeef yi ñoom ñoo ñi leen di fegal loru jamono wa gënatu an sarri zi zamani ñoo leen di fegal loru jamono bi xam nga jamono léeg-léeg muy indi ay lor léeg-léeg mën naa dal ci sa yaram mu fegal la ay wow léeg-léeg mën naa ñëw war a dal ci say waajur wala say doom wala say soxna yépp mu fegal la ko léeg-léeg mën naa ñëw sax war a dal ci sa kaw
mu fegal la ko léeg-léeg mën naa ñëw sax war a dal ak sa pas-pas maanaam war a dal ak sa pas-pas mu fegal la ko kon nag kooku bokkoon ci ay meloom day fegal taalibe bi loru jamono an sari zamani loru jamono lépp lu jamono indi ci ay lor daal moom dala koy fegal lu jamono soppeeku daal da ngay gis ne taalibe bi moom toujours dafay nekk yoon wi rek loolu li ko waral mooy sëñ bi da koy fegal mbooleem lor yépp jamono indi ba du ko yàqal kon ñoo ngi rek loolu rek ger na wut cheikh al murabbi al kaamil mu ne sallallahu alayhi wa sallam ala al muxtaari wa alihi wa sahbihi al axyaari mu ne ko maa ngi julte salwa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak mboolem ay gaayam ak ay saxaabaam ñi nga xam ne ñooy tànne fii kon loolu mi ngi ko tegee ci xasida gi ci jur ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak sëlmal ci moom ak mboolem tànneef yi nga xam ne ñooy tànneef yi diine yépp kon bu ñu déggee xasida gi fi mu tàmbalee ba fi mu jeexee lañ cee njëkk jàng rek mooy sëriñ bi moom sëriñ la bu yeete bu yee taalibe ci li koy jariñ ak musal ko ci li koy lor sëriñ bi moom am sëriñ la boo xam ne dafay wane yoon wi dafay leeral mboolem lu yoon wu jëm ci yàlla ba ñépp man koo xam man kee jaar di sonn itam ngir taalibe bi mën a tege ci siraatal mustaqim ba mën a mucc ëllëg bu dajeek si borom subhanahu wa taala tey mbind mii sëñ bi bind day bind yu des yoo xam ne lu yàgg-yàgg ku ñëw rek danga ci mën a gindeeku ndax da lay orienté ci fi nga war a jaar di la orienté ci lépp loo war a jëf ak loo war a moytu kon loolu jar na wax dëgg yàlla déglu xasida gi ak góorgóorlu ki di ko jëfe ndax jàngale na mboolem mbawaati bi yépp jàngale na kan mooy sëriñ dëgg-dëgg kan mooy taaliba dëgg-dëgg ki bëgg a wut sëriñ dëgg-dëgg fan la war a jaar lan la ko war a jaral nan la war a mel nan la war a góorgóorloo ba mën a am li mu bëgg wax na dëgg-dëgg daragee sëriñ moom sëriñ boobu daragee am dëgg-dëgg fan lan la wax na ni mu mel ci yàlla wax na ni mu nekkee pakk ci lépp lu yàlla gërëmut kon en résumé mu wax na mboolem li nit ki aayoo ki dundam pour mën a mucc maanaam tàmbalee ki sëriñ bu mat sëriñ dëgg taale bi dëgg-dëgg bi wut yàlla nu mu war a wute yàlla saa bu gisee sëriñ bi ni mu war a mel ba lax ngërëmam lépp wax na ko kon nag daa mel ni kon kenn amul lay ci ne xawma fi ma jëm wala xawma fi may jaar wala xawma naka laay topp sëñ bi waaye lépp lu àgg ci loolu yépp bind na ko te leeral na ko ci xasida gi kon nag loolu ñu bàyyi ko xel bu baax a baax te góorgóorlu ki jëfe ko ndax buñ ko jëfee rek mën a jariñu ci moom kon ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax a baax ñu xam ne sëriñ bu mat sëriñ dëgg-dëgg foo xasee am rek am nga lépp li des lépp loo boo góorgóorloo rek daanaka mën nga am lu fa wax nga sa diggante ak sa borom kon ñi ngi jéggalu bu baax tey baalu àq ñëpp yéene woon nañ nag mu gën a gudd waaye xam naa koor ga ñu xaw a jàpp tuuti rek ñi ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom mu nangul ñu kàddu yi lu mu néew mu nangul ñu ko te barkeel ñu ko te lu ci jub def nañ ko àddee sëriñ bi lu ci dëng rek ñun rek la ñi ngi baalu àq ñëpp tey baalu àq ñëpp di ñaan suñu borom ma ñu mu wërsëgale ñu mbooleem li xasida gi digle ñu mën koo jëfe te mosal ñu ci lépp lu muy tere may ñu tawfeex àdduna ak yu àllaaxira bi jaay kenn si gënoon man benn anwar assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu